te it fa nga demee ba yaakaar ne ñàkk nga lépp ndekk ci dëgg-dëgg ak ndam lu rëy moo nekkoon di waaj a feeñ ci biir lëndëm. ab xew-xew xale ngi bu ñu wóoru ci mbooloo waaye mu wiññeeku nekku ko siiw te ñépp wekk ko ci biir xol yi te agsiwul benn yoon ci njeexantal gi. dal leen ak jàmm ci xamle histoire wolof fii dañu leen di dunduloo ay xew-xew yu dëggu yu yéeme ak yu lay xalaatloo ci sunuy caaday Sénégal ay nettali yuy wax ak sunu xol ak sunuy maam ak sunuy cosaan mboor bu ngeen ci mën a dégg rekk am na ay jàngale yu mu dëxañ ca biir ak pàttali ci sunuy keno ci sunuy gëm-gëm ak ci sunu nite. kon su fekkee bëgg nga xam ay xew-xew yu lay xalaatloo di la yëngal mbaa di la yóbbu fu sori abonneel ci chaîne bi activer cloche de notification bi ngir bañ a wuteeti dara te it xaaral ba mu jeex ndax lu ci ëpp ci simili yu mujj yi la ak dëgg di soppee ak dund ba faw ak mbaamam mu doy waar. xew-xew bu lalu ci wor ci ak baale ak ci ndam lu kenn foogul woon. toog leen bu baax te ubbi seen dënn yi. bay di wuyoo ci turu Ameth Ndiaye amul woon lu dul juróom benni at bu muy ñàkk li gën a am solo ci ak dundam. yaayam jigéen ju sedd ak reetaan ju yànji daldi dëddu àddina ak suba cuy fekkoon nawet bi di door ci asamaan su xiinoon te dal. Ameth wéy di fàttaliku ba léegi bés boobu ak noppi gu rëy daldi am ci biir kër gi xetuk soowum wayal mi di xeeñe ci kaw taabal ji ak seddaayu wéet gën a yéeme sax ak dee. ñu yóbbu ko ginnaaw bi daara mu tàbb ci àdduna bu mu xamul dara sa ngéem xool bu lab ci biir géeju njaqare daldi ñàkk kàddoom ak wërsëg dab ko ci miiru suuf si xonq taxawe ci ngelawal sayel bi amoon na jigéen ju baax te yaatu jigéen ju màgg te am bëtu yërmande jël Ameth teg ko ci ay peggam dalal ko loxo ci biir loxo boobu mu gis fa ci luy soog am diir ak yu yàgg ak dige gu dëggu mu koy solal di ko dundal di ko ñaax ci ak dal di ko tette ngir lu mu tumuranke yaay waaye ci mbëggeel googu ñu ko doon jox amoon na lu des ak wéetaay gu tiis saq ci biir xolu goneem ak naqar gu xóot gu ñu foog ni benn loxo bu ñu talal mënu koo giifal. ci benn bés lépp soppeeku ginnaaw tisbaar ju tiis la woon tisbaar ju diis naaj wi tàng jeeru ci suuf su bari pënd. Ameth ak tànku neen yi di lakk ci suuf si da daan wëreelu ci biir dëkk bi ak xolub ku jaaxle. ci foofu la ko gisee benn mbaam ndaw rëy ak yaram gu baame wu sàcc ay tupp tupp yu weex di lekk ndànk ci suufu su garabu guy gu ngelaw li ëpp ba mu tëdd. seen yaari xoolante yi daje ci biir gëti mbaam mi Ameth gis leneen lu wuute loolu ak sedd gu rax noppi ak nangu gu yéeme ak dal goog sori lu raglu wool niroog lu nandu coono gi di dox ndànk te noy gi ni ko ku nekk ci ak génte. Ameth tàllal loxo bi di lox nuy naa la sama rakk di ay kàddoom. mbaam mi yëkkati ndànk bopp bi noy waat ngelaw li ba noppi teg ndànk laxam bu tàng ba ci loxo bu gone gi. ci noonu seen diggante daldi taxaw diggante bu wóor diggante gu ñu saxal ci xoolante ci ay liyaar yu sedd ak ci noppi gu ñoom ñaar séq. Ameth daldi taxaw ci tudde ko Modou Lo ngir sargaale ko roi des arènes bi buuru làmb ji itolam royukaayam ci dëggu ak doole. ci bis boobu la lépp sotti ci dunduk xale bu góor bi kenn mënatu leen a tàqale ñoo daan lekkandoo Ameth daan sànni ay daggitu mburu Modou Lo
toog ci wanag wi nekk ci seen biir kër gi ñoo daan dawandoo tànk ak tànk di yëkkateendoo pënd bi ci biir naaj wu xaw a tànk ñoo daan géntandoo daan tëdd di dend ñoom ñaar daan bokk di yaakaar ëllëg gu neex Ameth gis ci Modou Lo lu ko benn mbindaafoon mësul jox ak teew gu dal guy wëy ku dara mënul fanq ab xarit bu soxlawul ak dige mbaa ay wax rakkam ju ànd ak moom rekk kese nag ci noonu 4 avril ñëw fête nationale bu Sénégal aksi te at bii dafa nar a gën a alaadawme juróom benn fukki at ak juróom ba nu meemee sunu bopp ba léegi dëkk bi yépp di yëngu ci ay tëgg ay yuux yi mbégte ak ay way yuy jib ca kaw ne ak ñaan gu nangu ci suufu asamaantu leer nañ jigéen ña ci seen mbubb yu bari wérigo ya di reetaan ak a yëngal seen uppukaay ya ñu defare ñax xale ya di tëbaka dal di daw ci wet gu ne ak di yëkkati ay drapeau yu ndaw yu am wert son ruus ak bidéew ba ci kaw son bi xetu ceebu jën bu tàng bi kafe Tuuba di naaw ci ngelaw li Ameth ci suba googu dafa sang Modou Lo ci boppam fëgg yaram wi ba mu set di leer xet ci jant bi dënnam bi di yëngu rekk nekkul woon rawante kese seenu bés la woon seen xeex ngir ëllëg gu baax seen ndam lu rëy noonu laata muy dem taxaw ngir waajal daw bi Ameth sukk yaari bëti oom yi ndànk ci kanamu mbaam mi teg jëwam yi ci teg gi daldi wax ndànk ci suuf Modou Lo dal gëmm gët yi yëngal bopp bi ni ko nangu li mu nar a sóobu rawante mbaam yi nekkoon na lu ñépp doon xaar seetaankat yi dajaloo fu nekk ci géew bu pënd ñu wërale ko ak ay buum rawante bi daldi tàmbali ay tàccu gu mag ak mbiib gu xumb pënd bu xonq bu bari daldi jóg mbaam ya ca des tëb ŋaax ak di këdd suuf si ak tànk yi Ameth jàppandu ci buum gi xëcc ndànk waaye bi mu seqiwee benn jéego rekk Modou Lo taxaw ni sëm lu kenn xamul niki ab esati buy dund àddina bi mel ni lu ñu wëlbati Ameth yëg ak tiitaange gu rëy ci moom mu xëcc benn yoon ñaari yoon raay doq mbaam mi waaye dara Modou Lo taxaw rekk dëgër riig tànkam yi ci suuf xool bu yaatu xool bu neen niki ku nekkatul ci biir rawante gi ci li ko wër mbooloo mi yëngu ay reetaan yu dul jeex ay ñaawalaate kii de di moo nar a jël rawante gi xale ya ca des di tëb di dal reetaan ci lu amul ak nëbb waaye reetaan gu ci nekk da daan merloo Ameth nekk ñu mbet kanam gi sens ndax rus tànkam yi di lox dënnam bi tàng di waaj a xotteeku mu yëg ne rangoñ yi di génne ci gëtam yi waaye mu leen di jéem a téye ngir sàmm ngoram ci biir mbooloo mi baat bi tàmbalee lox waaye Modou yënguwul benn yoon du benn jéego du benn xool lu dul pënd bi leen wër niki ku leen bëgg a génne mbooloo mi rawantekat yu njëkk yi daldi agsi ca yu xoloo Ameth moom taxaw kot ci biir melawu metti wi kenn dootul fàtte ndaare lu metti lu ruslu ci suufu jant bu tàng jër di lakkee ak ay xool yuy reetaane Ameth Njaay jàngat ci biir naqar wi ne yenn saa àddina daf lay wor du ngir faagaagal la waaye ngir waajal la nga mën a yëkkatiku ëllëg ba muy ñibbi Ameth mer na ba fuddu naan su àggee dina alak mbaam mi poñe mbaam mi bu dëgër ak buum gi jéego bu mu dox pënd bi jóg lépp lu mu fàttaliku nekk ay reetaan ak ay ñaawalaate gu metti ki mu doon dund mu déggaat ba léegi mbaama mi moo ko gën a tàyyel lii de mooy mbaamu rusukaay baat bu ci nekk rekk
di dikkaat ci biir bopp bi di ko jam ne ay poussé yu kenn mënul gis mu randu si ak jéego yu diis kanam gi fasu gët yi xonq ndax gàcca Modou Lo ak boom gi ñu ko ngalaab sëgg topp ndànk ci ginnaawam mel ni lu xamul gàcce gu mu teg boromam noppi gi daldi fees ci ñoom ñaar lu rëy lu yéem ba ñu agsee ci gétt gi ci ab yoon bu néegi séq Ahmed daldi bàyyi boom gi ci lu gaaw kurpeñ bi daldi jóg ca kaw ngëbu taxaw tem ci dóor mer rus metit lépp booloo ci biir yuuxu xale bi amee gaañu gaañu Modou Lo yëkkati ndànk bopp bi xool bi yërëmtalu ak lewet taseeg bu Ahmed amul dara lu raglu ci biir gët yi du ak sóoru du ak soxor xanaa kay ak yërëmtalu gu rëy noppi lu ñenn ñi di yëg ñoom kese ak di wane sunu amee metek ak ñañu bëgg ci lu amul xalaat ak yërëm guy wax maa ngi jéggalu maa ngi nii sama manee sànni sax duma dem Ahmed gis ni kurpeñ bi di loxe du ak mer bi yoon waaye ak yëg-yëg gu rëy bu mu mënuta téye mbañeel gi mu amoon jëmale ci mbaam mi daldi giif ni ku layu suba teel guy dem ci kanamu jant suy génn mu wàcce bopp bi tànk yi dam ci moom mu sukk yaari bëti oomi ci pëndub suuf su tàng jër rangoñam yi mu téye woon lu yàgg tàmbalee génn tàng bay lakke ngir mu mën a nekk ci jàmm mu ubbi yoxo yi kott Modou Lo ne ku taqaloo ak moom mu ron bopp bi ci mbaam mi àndandoom yëg bu baax xeetam gi di xeeñ suuf ak ko moom sa bopp ci noonu ci noppi Ahmed daldi sëkku yëkkati bopp bi waaye ak xool bu fees ci li mu xam lépp ak mbëggeel ak dëgg jàppandiwul ci ak am wala ak ñàkk kenn du ko jënd ndam du tamit yàqu ci benn daanu kot dañ ko mool ci ak njéggal ak dal ak xàmmiku foofu ci biir géttug mbaam gu doye di ndax pënd xale bu ndaw ba am fukki at daldi màgg tu ak naagu di ci ak rëy waaye doole ju kenn gisul te nekk ci biir xolam ci ay waxtu yu néew fekkoon jant baa ngi waaj a suux di wane ay wirgo yu tas yu orange ci asamaan si coow lu am doole di bàyyikoo ci mbedd mu mag mi ay waat ay tànk ay reetaan waaye ju nekkul ak ñaawalaate bi yoon Ahmed toog sax ci suuf wéeru ci géttug muudu gi yëkkati bopp bi di xool ay dëkkandoo yuy ñëw ba ci yàgg ay doxandéem yu dañ kumpa ak seeni reetaan ba ca yàgg ay góor yu gàddu seeni caméra ak big ndeke ay taskatu xibaaru dëkk bi la mu am lu mu yëg ci dënnam bi ndax mbooloo mi ñëpp a ñëw ngir delloo ko njukkal wala ngir taataan lees mën a nettali waa àddina bi mu nar a daw nar a làqatu waaye am lu ko téye ak cofeel ci xoolin yi daldi tax mu toog déedéet ñëwuñu woon ngir ñaawal ko dañu ñëwoon ngir sargal ko noonu buntu këram gi fees dell ak mbooloo ay xale yu taxaw ci seeni waaraami tànk ngir gis ay jigéen yu sol mbubb yu rafet ak di tàccu magu dëkk bi toog def bërngal di wax ndànk ci suuf dëkk bi yépp waxuñu lu dul Ahmed réer ci biir mbooloo mi yépp ñëw ngir dundalaat xolam yëg ne lex yi di jóge xamatul lu muy wax mbaa fu muy xool ci wet ga Modou Lo nangu lool di bomb lex bi ci loxom bi fàtte mbooloo mi mu mel ni lenn képp moo am ci àddina bi lu dul seen nappe gi noonu ñu tàmbali ko jox ak góor gu xaw a mage daldi koy jox saaku dugub benn jigéen jox ko ab sér bu rafet ak beneen ngir Modou Lo ab jaaykat jox ko xaalis bu takku ñu lem ko ci ab morso bu boroode
ay ndaw ci gox bi yëg xew-xew bi booloo ngir tabaxal ko gétt gu gën a baax te méngoog jamono ngir Modou Lo ci suufu garab gu mag waaye li gën a yéem ñépp am ak ngoon bi jant bi di so as ndaw yàkkamti loor jaar ci biir mbooloo mi jege ci Ahmed ci biir loxom bi mu yor ab téléphone def ko ñépp di dégg am baat bu xuur bu ñépp xàmmee àddu man la Modou Lo bërekat roi des arènes buuru lamb ji dégg naa sa histoire bi àddina bi du rekk ki jël ndamal rawante gi mooy nekk ca kaw mooy ki nangoo gore jëmale ci ña ko bëgg yow jàppal ni champion nga. Ahmed daldi toxoon gët yi yaram wi daldi daw moom buuru lamb ji ci boppam moo doon wax ak moom di ko delloo njukkal ak di ko ñaanal mënatul téye rangoñ yi bi yoon nekkul jooyu ku ruus moo doon génne ci gët yi ak ndam lu rëy ak njukkeel ak wér. Ahmed ki nekkoon ndaare ci rawante gi jël pee ci biir xol yi siiw am cër ñépp bëgg ko toog ci suuf am loxo bu gàccu ci tegu Modou Lo mu xam ak dëgg gu xóot bul musa wor mbëggeel gi ñu la jox sàmmal sa ngor yéenal ñépp jàmm donte danga ame metit deel baale donte dañ laa rusloo guddi jot ci biir dëkk bi muur kër yi ci malaanam mu ñuul ne ak kerte dal ci suufu asamaan si fees dell ak ay biddéew fa ak noy kese di yëngu Ahmed toog ci wetu Modou Lo di ko raay ndànk ceewal bëccëg li woon jeex kenn déggul lu dul ay wax ju sew lu ngelaw li di indi salaire yi di jooy di woy ak ay yëngu yu doy waar ci biir selaw jooju ak dëgg feeñ niki ak baatu biir oyof te leer ñi lay daw ca bu mettee waaye sak mag moo man sak mer mooy nekk ci yow di la bëgguloo ak di la giifal sa mer. Ahmed tëj gët yi ci lu gàtt di xalaat ñaawalaate ya di yëg kersa ga mu yëg ni Modou Lo nekkee ci wetam mu nande ca lu ñuy màndargaal nekkul lu nit ñi di teg mooy li ñu tànnal sunu bopp mu gën a taxaw ndànk yëkkati gët yi kaw asamaan di xool biddéew yi leen xet ci ak noyik dal mu wax ci lu ko wër guddi gi dafa meloon ne luy déglu di teewlu mu xam ni ak delloo njukkal mooy li gën a rafet ci delloo ak yelleef waaye mbëggeel mooy bànqaasu ruu yu mag yépp ak reetaan gu mujj noppi waaye dëggu ci tuñam yi mu takk ndànk guumuk Modou Lo gi ci biir loxoom du ngir wommat ko waaye ngir fàttali àddina bépp yenn kóllëre yi du mës a fecceeku. abonneel ci Xamle Histoire Wolof activer cloche de notification bi ngir bañ a wuute benn xew-xew tasal ma vidéo bi ndax yenn saa xew-xew yi mën a tax nit gëm li nekk te ñu yaakaaroon ni mënul nekk. su fekkee histoire Beydi bi ñu gën ko xam ci Ahmed Ndiaye ak mbaamam mi di Modou Lo am na lum la jàngal bindal ma ko ci commentaire yi ba beneen.